ci commentaire yi. ginnaaw bi ma nuyoo ba noppi ziar ñiy seetaan ñëpp. ci réew mi bitim réew waa Canada waa France. waa Angleterre waa Allemagne waa Belgique. waa Gabon. ñoom ñëpp waa Amérique. ñu nuyu leen ziar leen bu baax a baax maa ngi gis koo xam ne mi ngi laaj neen limaza xaala allahu wa shamsi tajri li mustaqarin wal ulama yaquluna la tajri bal ardu yajri xawla shams nee na la moo tax yàlla wax ni wa shamsu tajri li mustaqarin ba pare boroom xam-xam yi ni janni suuf si doxul wala boog sam si jant bi doxul waaye suuf say dox di ko wër moom loolu daf ko jaaxal laaj na ko xam naa loolu après da ci ñëwaat incha allah ma xamul xam na après daal dañ ci ñëw waaw bu ci xajee rek bu ci xajee waaw ñu waxtaan ci incha allahu taala ñu ziyaar la bu baax professeur di am mbégte jàkkaarloo ak yow ci waxtu wile tabarakallahu ñu war a waxtaane nag yonte yàlla Moussa tey nag ñu war a waxtaane yonte yàlla Moussa waaye yaa ngi doon dugg bi passé ci diggantam ak Xudar fa ñu ànde woon ak gaal gaag ya ci xaw man loolu da nga koy pause bu ñëwee nga démarré ci ba ñuy ànd ñu ñaar ca démarré nañu ànde ak lu waral ànd ba fa ñu teere ba nañu tàqalikoo ñoom ñaar beneen bi mooy ñu war a waxtaane effectivement Balham ibnu Bahura Balham ibnu Bahura mu tax ñu war nañ ci dugg kon ñaari histoire yooyu la ñuy waxtaane insha allahu taala yooyu la ñuy war a waxtaane mais balaa boobu maa ngi am ay questions yu ma la war a laaj mooy suuf si montagnes yi ci nekk ndax yàlla muy bind suuf dafa wàccaale montagnes yi wala dafa bind suuf ba noppi après montagnes yi doog ñëw loolu laay laaj ba noppi ma indi deuxième laaj waaw xaaj njaga macha allah ñu ngi bëggewaat ñëpp barakallahu question bi question géologie la ñi nga xam ñoo def la géologie ak n'est-ce pas ñi jàng l'architecte de l'univers architecture univers bi la dinañ comprendre ce que ça veut dire dafay bokk ci li lay prouver que ni ci bon ñi nga xam ne vraiment am nañu arrière ci bay xalaat ni suuf si dafa mel ni benn forme plate alors que suuf si sphère la ñi nga xam ne comprendre uñu ñi nga xam ne comprendre uñu fi alxuraan di waxee ak ñi nga xam ne comprendre uñu ci science lu sore ñaar ñooñu ñëpp mën nañ jox ni suuf si dafa plat waaye bokk na ci li la koy prouver les montagnes que ñu suuf si platwul sphère la xam nga les montagnes dañu apparaître ci échelle géologique ça peut durer des millions et des millions d'années dafa am lu ñuy wax les plaques tectoniques ay plaques la ay courbes la ay plaques de terre la yoo xam dañu envelopper globe bi dafa mel ni soble am ay couches ay xoolit imagine toi tey soble bi maanaam ñaari couches yi ci suuf ñaari xoolit troisième xoolit bi wala quatrième di glisser ndànk ba ñaari xoolit yi daje fii mbëkkante ñoom ñaar benn bi def nii wàcc ci suufu soble bi benn bi yéeg ci kaw jëm kaw comprendre nga foofu est-ce que boobu leer na loolu ñuy wax une zone de subduction les plaques tectoniques ni ñuy déplacé woo lentement 3 millimètres par année parce que déplacement yooyu mais il faudra des millions d'années pour yàlla fabriquer benn montagne ay millions at la yàlla di durer di ko génnee millimètre par millimètre 3 millimètres par année wala 3 centimètres par année pendant des millions d'années pour que mun am benn montagne buy mesurer 1 kilomètre de hauteur. La ilaha illallah. donc c'est lu yaatu la lu yàgg la luy jël temps la yàlla bi mu defee planète bi di tourner mu am noyau de fer nickel. am benn noyau de fer nickel am benn couche de magma bi xeer la. bu dem ba nekk ndox maanaam xeer bu ruy ba nekk mel ndox buy liddeeku comme loolu ngay gis bu volcan yi génnee li muy génnee noonu. larve yooyu. yooyu la. yooyu nag dafa am beneen couche ay roche yu mu ci teg ay xeer roche yu flotté ci kaw magma boobu ci kaw xeer roche yooyu mu teg ci ay plaques de terre yooyu dañuy courbé nii tout légèrement plaque fii moo tax nga di ñu naan plaque océanique plaque nangam plaque yi nga xamante ni si ñu nekk Afrique ak plaque asiatique léegi nag plaque bi nga xam ne moo boot Afrique maanaam ak plaque bi nga xam ne moo boot Asie ak plaque bi nga xam ne moo boot nangam noonu la plaque yi wax loolu ñuy wax la plaque tectonique donc plaque yooyu dañuy déplacé wu lentement ci kaw couche yooyu di glisser loolu moo waral séparation kii bi super continent bi amoon la Pangée d'Alfred Wenger daal di fissuré wu teqalikoo Amérique di dem Afrique di sori parce que plaque yooyu ñoo leen boot
comme plaque yi ñoo leen boot ñaari plaque yi ñoo séparé wu ku ki yóbbu genn wàll ki yóbbu genn wàll ñuy glisser di dem dans le temps pendant des millions d'années ba Amérique nekk fi mu nekk Afrique fi nekk mais xam nañ ne ñaar yi dafa collé woon. voilà léegi nag plaque yooyu dafay dem ba yenn saa yi mu am ñaari plaque yu daje. dañuy glisser ndànk pendant des millions d'années. mu dem ba benn instant ñaari plaque daje bu ñaari plaque yi daje mbëkkante entre en collision mënuñu bloquante benn bi day glisser ci suuf wàcc benn bi yéeg ci kaw. bi yéeg ci kaw nag nii lay yéege du yéege nii mais nii lay yéege pliation. di lemu. day lemu di gonfler di lemu di gonfler di former benn montagne bi ci suuf nag moom di fixé wu jëm ca suuf ca magma ba. di wàcc moo tax partie bii nekk ci suuf. nga ci montagne nga si naan la léeg-léeg moo ëpp li génn ci kaw parce que glisser wàcc ci suuf moo gën a yomb yéeg jëm kaw. ci kaw dëgg la. waaye plaque boobu ci suuf nag moo fixé moo tax mu téye bii ci kaw ba tax du dem. léegi nag plaque yooyu ni ñuy defaree formation montagne yooyu moo fixé suuf si. ba tax suuf si àndut ak ñun glisser jëm ci biir magma bi maanaam bu woon ak montagne yooyu mu créé ñaari plaques yi daje. contre ko dañuy dem. kon ñun continent bi. day jékki-jékki rek daan nii di dugg ci biir suuf si di wàcc di rës ba dugg ci biir magma bi. gis nga moo tax yàlla ni ma def wa jaxal naa fil ardi rawaasi an tamida bikum bihim wa jaxal naa fiha fijaajan subulan la'allahum yahtadun wa jaxal fil ardi ma def ci kaw suuf ay montagne yoo xam ne ñu moo leen di fixé ba suuf si du màbb ànd ak yéen dégg nga de loolu la alxuraan wax wa jaxal naa fil ardi rawaasi an tamida bihim pour que du màbb du surux maanaam bu du woon ak montagne yi fixé wu noonu scientifique yëpp xam nañ ni kon plaque de terre yi kon couche de continent yi dañuy glisser vers la magma. dañuy wàcc dugg ci biir magma bi. disparaître yàlla samp ko ci alxuraan wax la ko. mu ne pour lan mu ne yemu ca wa jaxal naa mu ne ba defaat ko mu nekkaat ay tund yoo xam ne daf leen di orienter. créer ay couloir am ay yoon. ngeen mën cee repérer wu mën cee gindeekoo xam ni mu tund wale moo nekk dëkk sàngam boo jaaree teggee tugg wi ci ginnaaw ci ngay demee dëkk sàngam. tund yi montagne yi ay guide lañu ñuy guidé ci kaw suuf ba tax du ñu réer bu suuf yëpp àndoon nekk benn forme bu tàll ñareet amul benn différence kon dañuy réer ci kaw suuf facilement waaye montagne yi mooy point yi nga xam ne ñoo ñuy guidé ñoo ñuy orienté ba tax ñu xam ne dëkk sàngam tund wii boo ko wàccee ci ngay jëmee dëkk sàngam tund sàngam moo lay yóbbu dëkk sàngam moo tax yàlla ne nag wa jaxal naa fil ardi rawaasi an tamida bihim wa jaxal naa fiha fijaajan subulan la'allahum yahtadun ba def ko mu nekk ay yoon ak ay repères yu leen di guidé ba tax du ngeen réer ci kaw suuf si donc les montagnes. Xaaj Njaga noonu la ko yàlla fabriqué. macha allah pendant des millions d'années c'est des millions d'années ba montagne yëpp taxaw mais fonctionnement boobu mi ngi continuer plaque yu zone de subduction yooyu nag mooy provoquer la majeure partie ay tremblement de terre ak ay volcan mooy volcan yi explosé. parce que peut-être suuf bi ni muy plié wu nii dafa am ay failles loolu la ñuy wax les failles boobu bu amee mën na échapper benn énergie benn quantité d'énergie day génn quantité d'énergie boobu bu génnee day dóor ci suuf bi ci suuf si quoi lithosphère daf ciy dóor da ciy dal tel bu ko defee mu trembler ñu tremblement de terre. d'accord wala mu créer ay volcans yi explose mooy volcan yoo xam ne day jékki-jékki rek explose boum projeter la matière génne des millions de tonnes de magma ànd ak des températures yoo xam ne day dem 1000 degrés plus de 1000 degrés 1500 degrés Celsius donc dafay dem température yi bu ko defee day yàq foofu yëpp parce que day mel ni suuf si dafay nokki dan pour mën a refermer waat te dem benn instant danaan di day gonfler mel na lu gonfler léegi foog mu tijjeeku am benn faille mun a puuf génne ko mën na créer tamit ay tsunami parce que bu fekkee dafa tombé mu nekk ci biir géej gi bu quantité d'énergie boobu dafay pousser ay vagues yi mu créer ay tsunami donc yooyu yëpp mi ngi jógee ci biir suuf ci noyau bi à cause de ces plaques tectoniques ak seeni zone de subduction yooyu nga xam ni mooy provoquer tout cette n'est-ce pas tous ces voilà. am na solo macha allah xam naa ni sama deuxième laaj bi sax yaa ngi ko xam nga ci dugg tuuti. mooy kon montagne yi ci boppam ban jeexital lay def ci suñu dund ñun doomu aadama ban jeexital la ci mën a def. waaw loolu mooy daf ñuy repérer. daf ñuy orienter mais dafay nekk loo xam daf ñuy écraser psychologiquement montagne yi daf ñuy écraser maanaam boo génnee xatar ba taxaw gis tund wu rëy da ngay yëg ni dafa mel ni da nga humilier wu da nga tuuti waaw kay. da ngay yëg ni da ngay mel ni ko torox tund wi taxaw sa kan ñuy sëggaaral toll nu kenn xamul nga yëg ni yow doo dara nga nekk ci di ko jéem a grimper daf lay delloo yàlla daf lay wan puissance am à travers les montagnes ba nga gis ni moom mooy ki tàllal suuf si ki yëkkati montagne yi ki ko samp kan la pour nga poser la question kan moo def lii
bu ko defee nga xam kàttanu yàlla ak puissance am waaye lii lépp lu infime la tekkiwul dara ci kàttanu yàlla ak puissance yu yàlla représenté wul tous ci kàttanu yàlla ak puissance yu yàlla bu yomal xayaamee la ñuy xam ni ndekete kàttan képp yàlla rek moo ko am. yàlla rek yàlla macha allahu taala ñu ñëw ci beneen laaj bi muy yonent yàlla aadama dama dégg ci sa waxtaan nga ni maam aadama dafa am ñeenti façon suuf yu yàlla yónni malaaka mu ñu tibb ko ci lañu moom la ñu menacé tabax ci maam aadama bi ñu ko tabaxee wax nga tamit ni bi mu nekkee matière bu nekk doomu aadama yaram yi dafa am ay tupp-tupp couleur yi ca nekkoon mooy couleur yi nekk ci àdduna bi tey ñuul weex xonq marron léegi nag dama bëggoon xam professeur maanaam xeet boobu ñuul geeg weex yeeg xonq gi fan la démarré maam aadama ci boobu moo jure noonu maanaam jur ñu weex jur ñu ñuul jur ñu xonq jur ñu wala ci ay sëtam la tàmbali wala ci ay doom ñoo tàmbali jure noonu. maam aadama genam génétiquement yàlla daf ko mooñaale nègre chinois indien européen dafa nekk ci genam. d'accord ndax yàlla dafa composé ñeenti couleur ban yi nga xam mooy ñeenti couleur nit mooy couleur yi nga xamante ni si mooy couleur standard yi nga xamante ni si ci ban mooy moom lañ gën a xam mooy ban bu weex ban bu xonq ban bu ñuul ban bu jaune muy nit ku jaune chinois nit ku weex européen nit ku xonq asiatique nit ku ñuul africain ñeenti couleur nit yooyu moo am ñeenti couleur ban yooyu moo am am na yeneen couleur ban après mais yooyu c'est voilà donc couleur ban yi ñooy couleur standard yi ñeenti couleur ban yi moom la yàlla jaxase tabax ko créé ci ay matière organique ci ban boobu créé ci ay matière organique xam nga les matières organiques d'après ñu bëri recherche yi ñu def yàlla daf ni man maa tabax aadama ci ban bu nëb xalqal insaan min salsalin min hama'in masnun al masnun mooy ban bu nëb mooy wul mun tiin donc mu léegi ban boobu yàlla daf ko fertiliser bàyyi ko ba mu mel ni lu nëb mu créé ci ay gènes créé ci ay bactéries créé ci ay microbes parce que microbe nit ay microbes la ay bactéries la microbes yooyu ak bactéries yooyu d'après d'ailleurs le plus grand le biologiste américain bi mu defee Stanley Muller dafa jël argile parce que xam nañu les éléments de base yi nga xamante ni si moo constitué les gènes moo ko fabriqué moo créé les briques de la vie bi ñu xoolee éléments yooyu yan la dañu gis ni yàlla de l'argile am na ban am na ndox am na soufre am na ammoniac am na carbone am na hydrogène donc c'est les éléments de base yi nga xam mooy former les briques de la vie moo créé les premiers ARN et les ADN donc yooyu fan la ko yàlla jëlee ba defar ko bi ñuy jàngatee dañu gis ni forcément y a une solution soit sur les astromatolites soit sur les thermales maanaam ay sources ndox yu nekk ci biir géej gi yoo xam ne dafay génn soit mu nekk sur les comètes les noyaux des comètes noyaux comètes yi gis nañ ni dafay am argile am ammoniac am soufre am carbone am oxygène am ndox ñu ne kon peut-être noyaux comètes yi ñoo daanu ci kaw suuf bi ñu daanu ci kaw suuf si après avec le temps mu fertiliser wu ak comète melax yi ak taw yi moo dem ba créer les premiers ARN ensuite les ADN am ñu ne non les astromatolites les astromatolites ay roches calcaires la yu nekkoon dans les océans aussi il se peut que c'est les astromatolites foofu la mën a constituer parce que dans l'eau parce que ñi nga xam ne ñoo xam ne mi ngi jógee directement ni kii di ndox mi noonu dañuy parce que ndox dafa tridimensionnel ndox dafa instable donc du permettre les gènes de reconstituer pour mën a fabriquer des ADN des lignes des bandes de molécules donc dafay impossible dafay difficile en tout cas ñu ne kon sur les astromatolites wala les hydrothermales les hydrothermales ay kii la yu nekk ci biir géej gi ay sources yoo xam dafay génne suuf dafay génne ay éléments donc yii jàpp nañu yooyu mën na tax éléments yooyu donc ban yooyu ñoom ñoo constitué ñoo dajaloo donc mu créé ay bactéries yàlla tabax ko mu nekk benn statut boobu nekk jëmmu aadama mu wow après tooyaat c'est-à-dire roox dugg ci mu dund léegi nag donc dafay inscrire dans ces gènes nègre blanc nit ko xonq nangu nangam léegi nag aadama ni mu doon amee ay doom day am ay couple day am ay doom yoo xam dañuy ñëw nekk ay nit ñu ñuul mu am ay doom yoo xam dañuy ñëw nekk nit ñu weex mu am ay doom yoo xam dañuy ñëw mel ni chinois mu am ay doom yoo xam dañuy ñëw mel ni indien ay asiatique noonu la doon amee ay doom ñooñu nag commencé di tas ci àddina bi xaw ma man Hadj Madiama kan moo ci nègre ak kan moo ci indien ndax xaabil ak haabil lañu wala xaabil ak layosa la wala haabil ak aqlima parce que see xam noonu lu tudd
seexu xaabil moo tudd Layosa seexu haabil moo tudd Aqlima. xaw ma nag ban couple la wala yeneen yi ci toppaat wala yeneen yi ci topp wala ci caat ma ku cay nègre ku cay chinois je ne sais pas. waaye noonu daal la amee ay njaboot yooyu nag juddu nag tas. donc ñu ñuul ñi mujj dem jur ay yu ñuul ñu weex ñi mujj dem am yu weex mais dans leur gène xam nga tey jii da ngay gis benn nit ku xees am doom mu ñuul. waaw yenn saa gis ñaari nit ñu xees pecc am doom mu ñuul kukk. waaw muy jaaxal ñi ay phénomène buy am la. ñoo xam ne lii nu mën a nekk nangam parce que dans leur gène am na nègre. xam nga tey jii ñaari nit yu xees yooyu bu fekkee amoon nañu benn maamu nit ku ñuul kukk seen benn maam boo xam nit ku ñuul kukk la benn nit ku ñuul takk benn tubaab. ñu am doom ja xees. si doom ji xees jooju. am na ci deretam nit ku ñuul ma nga ci gène bi gène nit ku ñuul. dëgg ngi ci léegi nag moom mën naa takkaat beneen tubaab moom doomam boobu doom bu xees boobu amaat ak doom mu nekkaat tubaab doom joom ji gène nit ku ñuul ki ñëw na ci moom. doomu tubaab boobu dem takkaat beneen tubaab amaat ak moom doom mu nekk nit ku xees. gène nit ku ñuul bu maam ja mi ngi ci xale boobu dem takk beneen tubaab am doom rek mu ñuul kukk parce que gène boobu dafa ñëw. bu ko defee dafa lay jaaxal fekk génétiquement donc génétiquement aadama dafa am ñooñu ñëpp. moo tax doom yi mu am mu mën a am ñu xonq ñu ñuul ñu weex après ñu dispersé wu ci kaw suuf si bon pour certains scientifiques jàpp nañu xëy na avec endroit yi ñu doon dëkk environnement bi ñu dëkk yu tàng yi dëkk yu sedd yi dafay contribuer ci suñu xees wala ñu ñuul. ñi dëkkoon Europe après des millions d'années ak seddaay bi ci ñoom ni ñuy calculer te loolu demeewul noonu ba dañoo mujj xees ñi dëkk Afrique ñëw ci tàngaay mujj jant bi jàpp leen ba tax mélanine bi ñëw ñu ñuul mais les arabes sont là dëkk ci tàngaay bi depuis des milliers d'années te ñuul ñu maanaam nit ñu xonq ñi ngi dëkk Afrique depuis des milliers d'années te ñuuluñu dañoo resté di ay naar yu xonq donc loolu xam naa war nañu ko xoolaat la macha allah am na solo xam naa léegi ñu dugg ci yonent yàlla Moussa waaye soxna Ndeye Kane mi nekk Canada moom laajam bii xam naa ne dana bokk sax ci parce que moom génnul sujet bi ñuy waxtaanee te mooy yonent yàlla Moussa dafa wax ni dafa ne Oustaz Ndiaga laajal ma professeur ndax waliyu mën naa ëpp xam-xam ab yonent wala yonent yàlla Moussa alayhi salaam yàlla da ko bëggoon jàngal moo tax mu boole ko ak Xadir. waaw loolu dañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. waaw xam naa dañ ñëw léegi yow toppal waxtaan bi yow Ndeye Kane toppal waxtaan bi Ndeye. voilà wala Mbacco leex wala Ndeye Kane waaw Ndeye Kane la. Ndeye Kane moo nekk Tëngéej baal ma Ndeye Kane moo nekk Tëngéej. Mbacco moo nekk Canada macha allah. macha allah léegi nag yaa ngi woon ci yonent yàlla Moussa bi muy ànd ak yonent yàlla Xudar. war a nag dugg ci sóobu ci gaal geeg. ya ca xew ci yoon ca voyage ba macha allah. waaw Ndiaga xam nga Moussa dafa xëy bis. ñenn ñi dañ ni Moussa daf ni moom daal yëg na ni moo ëpp xam-xam ci àddina am ñu ne ko kenn ci waa bànni Israël moo ko laaj ni ko waa Moussa xanaa ya ëpp xam-xam ci àddina bi Moussa ni ko waaw Moussa ni ko waaw yàlla ni Moussa dinaa la wan sama benn jaam bu la ëpp xam-xam. te moom du yonent moo tax lil daw si laaj nit ku dul yonent xam nga ëpp xam-xam différence concours bu mënul ànd la. diw ëpp xam-xam diw xam nga lu mel nga ni ban exemple nga ni défenseur bi moo dàq football attaquant bi. waaw. bokkuñu ci forme bi ñuy dem di évoluer. dëgg la ceebu jën moo gën a neex maafe. non bokkuñu danga naan ceebu jën ak ceebu jën bu ci dàq. maafe ak maafe bu gën a dàq. attaquant de pointe bi ak attaquant de pointe bi ku gën a aay mais boo nee attaquant de pointe bi ak libéro bi ku gën a aay. da ngay indi problème parce que bokkuñu noonu la mel donc boo nee xam diw ak diw ku ëpp xam-xam bokkuñu nature xam-xam bokkuñu forme xam-xam bokkuñu ni ñuy évoluer ci seen xam-xam moo tax ëppalante xam-xam lu fay bizarre Moussa am na lu mu gën a xam Xaaruun am na lu mu gën a xam Xaadir waaye tamit Xaadir am na lu mu gën a xam. dëgg la. ala kulli xaal. Moussa am na lu mu gën a xam Xaadir. il n'est pas dit que ne Xaadir dafa ëpp xam-xam Moussa non. Moussa xam na lu Xaadir xamul waaye Xaadir xam na lu Moussa xamul. dëgg la. yàlla noonu la tëralee ay mbiram. moo tax bépp boroom xam-xam rek am na ku la féete kaw. ndax am na keneen ku xam loo xamul. wa fawqa kulli zi ilmin alim. waaw xam-xam boo gis rek am na xam-xam bu ne ci kaw. parce que am na ku xam loo xamul. boo demee ci yàlla yëpp dafa parallèle dafay mel ni ci moom yëpp dafa parallèle kenn parce que xaar ki la xam ne loo xamul yàlla du jox kenn lépp nga xam lépp da ngay am looy xam rek sa moroom xam leneen ala kulli xaal moo tax Moussa bi waxee loolu nag yàlla nattoo ko loolu ni ko Moussa dama lay sant kon nga def voyage boobu na nga dem ba fi ñaari géej ji dajee di nga fa dajeeg sama benn jaam boo xam ne dana la jàngal loo xamul woon Moussa jël waayam jooju muy àndal
muy benn valem benn bëkk néegam bi muy àndal ni ko damaa bëgg ñu ànd ci benn tukki ma ak yow léegi nag nañu defar li ñu war a tudd waa ji mi ngi tudd Yusha ibnu Nun mais boo demee ci yahudi dañu naan Yusha ibnu Nun ñoom Yusha la ñuy wax wala Yusha mais Yusha ma Yusha sin su tooy ibnu Nun moom mu ànd ak Moussa ñu daal di préparer seen voyage jàpp wenn jën wu mag rey ko firiir ko tranché ko saaf ko ci diwlin yàpp ko ci seen benn gamel ànd ñoom ñaar di dox ba ñëw fekk benn géej fu mu defe nii am na ñu géeju Rome la ak Perse waaye xaw ma ban géej la am na ñu wax ni géeju Rome la ak Perse fu ñu daje la bi ñu ñëwee ba foofu am na fa wenn xeer woo xam ne dafay génnee ndox moo xam ne lu ko naan dootul dee day dund maawul xayaat am ñu wax ni am na xeer woowu nekkoon na fa jamono boobu comme histoire dafa bari wuute damay wax ni am na ñu xam ne am na ñu wax ni ndax léeg-léeg gis kenn ñoo xam ne dañuy wax ni la demeewul noonu moo tax te mënoo dindi weddil kenn yëfam donc da ngay respecté kenn ku nekk na mu gisee na mu déggee histoire ala kulli xaal histoire yëpp noonu la demee ala kulli xaal yëpp sans exception dafa am polémique am na noonu demeewul ni histoire démb yi sorewul yi sax dafa am polémique dëgg waaw da ngay dégg rek ñu la Seydi Hadji Malick ñu la noonu nii la demee kon mi ngi noonu waaye nee nañ daal fa lañ ñëw ñoom ñaar toog ci xeeru xeer wi di noppalu ba fa for bët xaw fa nelaw après ñoom ñaar ñu jóg dem bi ñu noppaloo ba jóg di dem Yusha ànd ak Moussa ñu dem ba sori Moussa ni ko nañ lekk mu ni ko hee ñun fàtte nañu fa ñu defoon suñu jën wa Moussa ni ko nañu dellu jëli ko ñu toppaat seeni tànk ñoom ñaar ñëw ba agsi fi ñu delloon ñëw ubbi gamel bi fekk ñu ca jën ñu ne waaw lii lan la ñu ne xëy na rab yee ko jël ñu xool tànk ya fa nekk mais gis ñu fa benn tànk bu dul seen yus naka noonu ñuy xiini jaaxle gis benn waay buy ñëw xudar am na ñu wax ni xudar bi muy ñëw mi ngi nekk ci benn tapis bu verte mi ngi sol yëre yu verte tapis bi di flotte ci kaw ndox mi di ñëw am na ñu wax ne noonu la demee am na ñu ne déedéet xudar dafa jekki-jekki rek ni jomet ni asalaamaaleykum ñu ne ko waa sëñ bi na ngeen def ñu nuyoo seen bopp jàmm sante ñu ne ko waaw mun leen waaw yéen lu ngeen di seet nii lu ngeen di def moom xudar moom xam na leen bu yàgg xam na moom fa mu jëm ak ñoom waaye ñoom xamuñu li xew ñoom ñoo comprendreul xudar ne leen waaw yéen lu ngeen def nii ñu ne ko ñun kat dañuy tukki waaye daal dañoo ñëw ba fii ñu fàtte fi suñu jën wi ñëw fekk suñu jën wi ci biir moom la ñuy xool ni naan rab yi ko lepp mun leen déedéet jën wi jaar na fii ci ndox mi dugg na fii ci ndox mi ba dem yoonam Moussa ni ko yow est-ce que wér nga est-ce que ça va waaw ni ko yow est-ce que wér nga xudar ni ko mu ni ko jën wi dafa dee juróomi yoon ni ko jën wi génne naa ko ci dex gi mu dee ma dellu butti ko xotti biir bi muy ñaar mu dee ma trancé ko ba mu nekk ay trans mu ñett muy dee ma saaf ko ci diwlin ba mu ñor xomm muy ñeent muy dee ñu lekk genn wàll ga nga naan ma jën wee tëb dem yoonam xel du ko mën a nangu de wax dëgg yàlla mu ni ko ndox mii moo laal jën wi mu dekk dugg na ci pax male gis nga pax male ci biir ndox mi ñu ne ko waaw ndax mas ngeen a gis pax ci biir ndox ñu ne ko déet mu ne ko gis nga pax male ci dugg ñu gis benn pax ci biir ndox mi Moussa comprendre ni kii ku yàlla may la Moussa ni ko waa sëñ bi ndax yow duma la topp ànd ak yow nga jàngal ma ci li la yàlla xamal xudar ni ko yow doo mën a ànd ak man ndax man boo ànd ak man doo ma laaj lu ma def doo ma laaj lu ma def doo ma laaj lu tax te doo ma tere xam nga keroog maa ngi koy wax ci histoire soxna si jinne gis naa ko wax ni waaw loolu moom nangam waaye lu mën a demee noonu waaw waaye dafa am ñoo xam ne seeni loi loolu la doo leen laaj boo leen laajee ci li ñuy def rek critique la boo leen teree ci li ngay def rek mooy dangaa doye di mooy dof nga bàyyi la xamoo dara mu ne ko xudar ni ko doo ma laaj te doo ma tere Moussa ni ko insha allahu du ma la laaj te du ma la tere xudar ni ko yow munoo ko man xam naa munu ko Moussa ni ko insha allah bu neexee yàlla di ma fekk du ma la laaj du ma la tere mais ma ànd ak yow mu ne kon baax na kon nañ dem Moussa ni Yusha dellul kër ga bàyyi ma ànd ak góor gi moom mu ñibbi Moussa ànd ak xudar ñu yendoo dox ba ngoon oyot ñu teer ci benn dëkk
bëgg a traverser nag dex gi parce que dëkk bi dafa am benn dex. foog ñu traverser ko pour jàll fi ñu bëgg a jàll. bi ñu ñëwee dafa am ñoo xam ne ñoo yor gaal yi ñooy traverser nit ñi nga di leen fay. ñoom ñu ñëw yéeg ci benn gaal waaye gaal gi ñu yéeg ñi ko moom ay miskin lañu. kenn ka dafa lu kenn ka silmaxa la kenn ka ab lafañ la kenn ki dafa ràgg lool ba amul benn njariñ. silmaxa gi mooy joow day joow rek dañu ko gauche mu def gauche droite mu def droite. kii ku lompañ ki. mooy toog ca catu gaal ga di orienté kële mooy encaissé xaalis kii mooy def lii ñoom ñeent ñu seq gaal gi di ci liggéey bu ñu amee client yàpp yóbbu. delloosi. ku nekk mottali sa morom ci ñoom. ku nekk def am benn rôle bi nga mën nga koy jouer. ñu nekk ci loolu ñu dikk yéeg ndeysaan Moussa xoo leen am ci ñoom ñeewante ñu yéeg ci gaal gi yóbbu joow ba ñu egg ba jéggi ba wàcc Xudar jékki-jékki rek ni boset génnee benn sémmiñ kenn xamul fu mu génnee sémmiñ bi rek commencé gor gaal gi tël damm ci benn bant bu mag ni ko xàppit sànni Moussa ni ko waaye looy def nii yow miskini yàlla yi amuñu lu dul gaal gi nga koy saboté pour lan Xudar ni ko yow dama ne woon bul may def bul ma laaj Moussa ni ko pardon damaa juum du ma la laajati. ndeysaan. ñu continuer di dox seen dox. ñuy dox di dox ba mu jàgg. ñu dugg ci benn dëkk fekk ay xale yi fo góor gi jekki-jekki rek ñu kirtim benn xale tër ko rek rey ko. moom kenn mënu ko attan. Moussa ni ko waaw yow crime bu ñaaw bi nga def mooy lan naka nga mën a reyee xale boo xam ni deful sax bàkkaar ci ñuy attaquer l'islam am na ñuy wax ni l'islam comme alxuraan dafa nettali loolu. dañ ko jël naan l'islam alxuraan dafa daganal ñuy rey xale waaye déedéet. comprendre luñu. mu ñu ko yow Moussa ni ko yow naka nga mën a defee crime bu toll nii di fekk xale bu ndaw bu amul benn bàkkaar deful benn crime nga rey ko Xudar ni ko yow ndax dama ne woon bul ma laajate lu ma def Moussa ni ko sayee su ma la laajatee moom ñu arrêté ma ak yow parce que dootuma la laaj décidé na xale ba ma nga tuddoon Asxiil. ñu continuer waat ñoom ñaar di dox ba agsi ci beneen dëkk dugg ci dëkk ba ñu ngi mar. ñu dugg ci dëkk bi mar naan dikk ne asalaamaaleykum du ngeen ñu may ndox ñu leen mukk mayuñu leen ndox kër gu ñu jàdd ndox lañ bëgg pour naan ñu ne mayuñu leen ndox dëkk boo xam ne ñu soxor waay. ñuy dox romb benn miir bi mi ngi dëng bay waaj a daanu ba waa dëkk bi dootuñu jaar ci mbedd moomu ndax miir bi dañuy ragal bu daanu seen kaw. Xudar dox ba tolloog digg miir bi daal di koy puus redressé ko di ko puus miir bi di dellu ba taxawaat. mu sës tànkam ci suuf si mel ne ko bës noonu tafal ko. miir bi taxawaat yub Moussa ni ko bu la neexoon nga laaj fay de mu ne ko Moussa ndax danga maa gën foofu la Xudar. Moussa soo ko déggee Xudar ni ko Moussa te moom mosu ko wax turam mu ni ko Moussa xanaa dangaa foog ni yaa ma gën. mu ni yow lu la xamal li man Moussa laa tudd. mu ni ko ba nga demee Madiana. nga wagg xale doomu Suayba ya seenu jur góor gi woo la ci kër ga nga dikk mu yëkkati meew jox la ko ak cere dangaa foogoon ni dalay fay nga lànk ndax dangaa bëgg a def ngir yàlla mayit ma def ngir yàlla nga ne ma bu la deexoon nga laaju pay. Moussa ni ko yow nag man xamatuma ci seen mbir dara mu Xudar ni ko nag maa ngi yow sunu voyage mëndu laa dem parce que loolu nga ma waxoon te attaque indiwaat nga beneen critique. ni ko bu la neexoon nga laaj ci pay. ni ko waaye bi ñu doxee tuuti Moussa ni ko damaa xiif Xudar ni ko mu ne ko waaw mu ne kon baax na dañ toog ñaan yàlla mu indi ñu lu ñu lekk. ñu toog ñoom ñaar jàkkaarloo Xudar daal di ñaan. ñu jékki-jékki gis génn kéwal gu jóge ci asamaan wàcc. ñëw ni cëkk ci seen diggante gu ñu defar ba mu pare. Xudar daal di jël paaka rek commencé dagg ni ko ay ci bismillah di dagg commencé lekk Moussa ni ko déet duñ ko lakk. mu ni ko déet yow sa côté ñur ma di sama côté ñor na xomm Moussa xool côté bi féeti ci Xudar ñor xomm mais côté bi féeti ci moom di gas-gasi. Moussa jaaxle ni ko waaw lii nag mu ni ko parce que yéen da ngeen di sàkkul seen bopp du ngeen ñaan yàlla. te man damay ñaan yàlla te yàlla bu la di jox da koy defar ba mu mat sëkk. moo tax yow dafa war ci yow nga jéem a lakk ko togg ko waaye man lépp lu ma soxla dama koy ñaan yàlla xaar mu jox ma ko lu ma jox rek loolu laay jël ni ko léegi nag dinaa la wax yii nga xam ni
moom nga mënul woon a muñ boobu ba léegi. mu ne ko nañ tàmbalee ci tàmbalikaay ba. mu ne ko waa dëkk ba. mu ne ko dëkk boobu xale borom gaal yooyu. ni ko ak famille lañu boo xam ne am na kenn ku des ci kër ga kooku dikkul. déjà Moussa xamul ne am na ku des ci kër ga ku ñëwul. Xudar xamal ko. ni ko waaye buur ba fa nekk buñ demee fii ak ay weer dafay nangu gaal yi. ndax dafay sa préparer benn campagne boo xam ne gaal gu baax daf koy soxla. pour dem attaquer guerre ñi mu war a guerre jël. ni ko te ñooñu loolu rek la ñu am ci li ñuy dund. te bu boobaa bu gaal gi amul benn ayib buur bi da koy jël moo tax ma ayibal ko pour bëgg ñu mucc pour buur bi bañ ko jël. buur bi moom xalaatagul loolu li war a am na moom nekkul sax ci xelam xalaatagu ko. Xudar wax ko. moom yëg nga ko ba ko utal pexe. waaw bu utal ko pexe buur bi moom xalaatagul def loolu. mais Xudar wax na ko Moussa ni ko loolu moo nar a am ci. Moussa ni jaaxle. xam nga moo tax léeg-léeg yàlla dafay doxale noo xam ne ci nit dafay mel ni dalay lor. fekk loru la dalay jëriñ. dalay dimbali. fekk yàlla loru la dalay dimbali. ndax dajji gaal gi ñu sànni. kenn du ko gis di xalaat ni kii koy defar la da nga naan kii ko yàq la. kii day saboté noo fekk ndekete sabotul da leen di sauver. ndax dindi loolu mu ci yàq. loolu mu ci saboté mooy tax kenn du jël gaal gi. est-ce que. Moussa soo ko comprendre mu ne ko waaw léegi xale bi nga rey nag mu ne ko xale bi papaam ak yaayam ay jullit lañu. te xale bi moom ab yéefar la nar a doon bu màggee te du ca yem dina xiirtal papa ci baay bi ba yóbbu dugaleen ci kéefër. ni ko moo tax ma rey ko bu ko defee moom mu texe ci ngoneelam doon dem aljanna baayam ak yaayam yàlla dina leen may jeneen doom ju baax kooku ab jullit lay doon ñoom ñëpp ñu ànd texe. mu ni ko d'accord mu ni ko waa dëkk bi miir bi nga jubbanti nag mu ni ko miir bi dafa am génn góor gu baax dafa am ñaari doom yu góor am alal góor gi yëg ni moom day waaj a génn àddina mu jël alal yi suul ko ci suufu miir boobu waxande bi fa la ko dugal def ko ay plan def ko ay téere takkal ko ñaari doom yi pour bu ñu màggee yàlla xirtal leen ñu daaj ji téere yi gis plan yi jële alal ja def na ko noo xam ne bu ñu ko gisee dinañ xam ne lii plan alal la. mais dégg nga baat bi yàlla xiirtal leen. yàlla xiirtal leen parce que xale yi mën nañoo yàq téere ba si yàgg rek ñu dagg ko sànni ah. waaw. mais góor gi ñaan na leen yàlla xiirtal yàlla décidé bis bu demee xale yi demee ba nekk mag ba ñu war a jot alal jooju. dina leen xiirtal ñu waaye ñun téere yi suñu bàyyi takkal ñu ba nekkee ba léegi. nañ ko daaj xool lu ci ne buñ ko daajee gis ci ab plan ñu ni waaw lii kat plan trésor la bu ko defee ñu dem topp ko gas ko sulli ko mu ni ko damay bañ miir bi daanu plan bi réer day yàqu dootu ñu xam fan la moo tax ma jubbanti ko mu ne ko d'accord mu ne ko yii yëpp ma def nag li ci gën a am solo ci wax ji yii yëpp ma def defuma ko samay bagoo bopp de yàlla ma ko digal nekkul ni man na maa décidé gis ni xale bi yéefale doon ma décidé kon dama koy rey déedéet yàlla ma ko sant ma def ko c'est très important loolu mooy li ëpp importance ci wax ji mooy yàlla moo ma ko sant nekkul sama décision bopp la man Xudar Moussa nag soo ko comprendre fa la teqali ko Xudar yëg ni ndekete moom kon xamagul dara li mu xam bariwul est-ce que ndax yàlla Jibril yàllaa gi day wax ak yow ngay dégg directement da nga naan man amuñ ko mel ni man ci kaw suuf wallaay waaye ndekete yàlla li muy wax ak yow dafa am lu mu la xamal waaye bari na ndekete lu mu la xamal moo tax Xudar ak Moussa dañuy wax ni la Xudar dafa voyager dans le temps Xudar dafa jóge dans le futur ñëw dans le passé pour ñi gëm voyage dans le temps pour ñi gëm voyage dans le temps Xudar dafa jóge dans le présent dans le futur ñëw dans le passé di réparer ay erreurs yu nar a am dans le futur pour que loolu du réaliser wu am ñoo xam noonu lañ ko gisee xam nga boo gisee ci surtout Kahf yi yàlla nettali ci histoire yoo xam ne yépp dafa extraordinaire maanaam yi mu nettali ci surtout Kahf yi yépp dafa extraordinaire di nga fekk mu wax ci asxaabul Kahf yi def naa foofu la ko wax di nga fekk mu wax ci gaa yi kii woon tool ba góoboon tool ba pour bañ miskin yi bañ leen a jox di nga fekk mu wax ci ak ñan si waa ñi nga xamante ni si Zulxarnayn waaw Zulxarnayn ci boppam mu nekk yooyu ay histoire yoo xam ne yëpp dafa extraordinaire ay voyage la dans le temps dafa ñu jàpp ni waa asxaabul Kahf yi dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur comme moom futur bokkuñu fa moo tax bi ñu paree rek dañ leen reyaat automatiquement dañoo deewaat ñetti fan lañ fa def deewaat définitivement ginnaaw bi ñu defee 300 ans ak 9 at yooyu
génération bi ñu dekkee génération ba ñu fa fekk ñoom bokkuñu ca. génération bi passe ci la dem nañu bu yàgg waaw. yàlla daf leen a denc ñu voyage dans le temps ñëw dans le futur. moo tax bi ñu paree ba joxe seen message ba ñu xam ko yàlla daf leen a reyaat ñu dee parce que bokkuñu fi. mais ak kan si Zulxarnayni. Asxaabul Kahfi après Zulxarnayni nag moom dafa def le voyage 2 fois dafa voyager dans le passé et dans le futur mais ñii dañoo voyager dans le benn voyage lañu def dañu jógee dans le passé ñëw dans le futur kële dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé. d'accord maanaam Xaadar dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé Asxaabul Kahfi dañu jógee dans le passé ñëw dans le futur mais Xudar Zulxarnayni dafa voyager dans le passé et dans le futur. dafa def les deux sens. d'accord suma atbaxa sababan. xataa isa balaxa maghriba shamsi. suma atbaxa sababan xataa isa balaxa matlia shamsi. mu nekk les deux extrémités mooy les levants et les couchants donc c'est ça. donc Moussa Xaadar. loolu moom mooy li nekkoon ci seen diggante Hadj Ndiaga. foofu noonu la demee. macha allah léegi nga war dugg nag ci deuxième histoire bi muy. waaw Balham. waaw xam nga Moussa ba mu ca jógee dafa ànd ak waa bànni Israël. yàlla sant leen. ñu war a xeex ak ay dëkk. bi ñëwee ci dëkk ba. dëkk boobu dafa am génn góor gu bare xam-xam gu fa nekk. gu ñuy wax Balham ibnu Baxuura. Balham ibnu Baxuura. góor gi dafa xam ay ismula yaazam dafa xam ay turu yàlla yoo xam ne lu mu ñaan yàlla da koy def. te ci dëkk ba la dëkk. Moussa dikk ak ay soldaaram buur ba ni Balham ñaanal ñu Moussa mii ak nitam yi mu ànd li ñu bëgg buñ ko am ñaanal sa borom ñu échec ñoom ndax dañoo bëgg dikk toroxal ñu ray ñu nangu suñu alal xam nga loolu te nga dëkk ci dëkk bi bokk ci dëkk bi. kooku wax mu yërëm la de waaw. wax ju yërëmtu la lu doy waar la. dëgg. Balham ni leen mukk man ndax yéen xamu leen li ngeen wax. xamu leen ni Moussa mi yonent bi yàlla la. man naka laay demee di ñaan yàlla alak ab yonent du ma ko def. ñu ne ko Balham boo ko deful Moussa ak armeem dinañ dal suñu kaw te dinañu lor te dinañu rey te dinañu toroxal. Balham ni man du ma ñaan mukk luy contrer ndogalu yàlla ak bëgg-bëgg bu yàlla. du ma dem fekk yonentub yàlla ma di ko jéem a toroxal. comme ni ngay fekkee tey ay nit yuy jéem a toroxal ay nitu yàlla. ay sëriñ di leen saaga di leen ŋàññi di leen xas. ay Balham lañu rek ay ñu mel noonu lañu rek. Balham lànk ñu ne nañu jaar ci soxnaam ndax Balham moom mel na ci soxnaam loo xam ne lu ko soxna si wax mu def ko. moo tax ndeysaan nit nu mën a mel rek am côté bu mu am point faible. waaw. Balham ak xam-xam bu rëy bi yëpp jabar ji mooy point faible am. ndeysaan. ñu dikk ni jabar ji ñoo bëgg nga wax sa borom kër mu ñaan. ni ko yow dinañ la jox nangam ci wurus dinañ la jox ay alal wan ko alal ju baree bare wurus wu baree bare ni ko lii yëpp dañ la ko jox boo convaincre sa jëkkër ba mu ñaan. soxna si dikk ni Balham góor gi demal nga def lii. mu lànk mu ni ko waaye xam nga da nga ko war a def nangam wax ba wër ko. jaar ko ca plan yam ko war a jaar. Balham ni kon day dem. mu xëy nag dox jëm ca tund wa mu daan ñaane dafa am benn tund woo xam ne buy ñaan fa lay dem wenn xeer lay yéeg. fa lay taxawee jàng ya muy jàng yàlla def la bëgg. Balham mi ngi war mbaamam dëkk bi yëpp màbbu topp ko. mu dox jëm ca waaye mu gis ni bi yoon mbaam mi day lànk du dem. Balham dóor mbaam mi lànk. bu dàqee mbaam mi dem tuuti freiné mu dàq mbaam mi jëm nii mu dàq mbaam mi jëm nële Balham jaaxle. mbaam mi yàlla di ko wax ko. mbaam mi ni Balham. xanaa dangaa gisul malaaka yi yépp sama kanam su ma yéegee ñoo may ba ma xat. est-ce que. Balham wàcc mbaam mi dox ak tànkam dem moom malaaka yi amuñu ci moom droit di ko bloqué. Balham dox ak tànkam ba àgg ca kaw xeer wa taxaw fa ñaan def ñaan ya mu daan ñaan. ñaan gi jàllul. mu ñaan gi jàllul. Balham ni ñii li ñu àndal. ak ki ñu àndal tax na li may ñaan ci ñoom mënut a nekk pour mu mën a nekk da ngeen di fexe ba ñoom ñu jaxasoog seen jigéen ñi sëy ak ñoom. buñ ko defee rek sama ñaan gi dina jàll li ma bëgg ci ñoom dina mën a am mais bu tànk defuñu ko dafay jafe. ñu daal di jël waa bànni Israël googa. ci côté boobu.
jël seeni jigéen ñu waa dëkk booba solal leen yëre yu rafet defar leen ba ñu rafet ni leen dem leen ci soldat si ngeen songu leen bu ngeen demee ngeen sàkku leen fexe séq ak ñoom dara naka la jigéen ñu dugg si ci biir soldat yi Moussa yi ci waa bànni Israël ak seen rafetaay sawaay gaa yi fa la xoo est-ce que Moussa di jéem a wax ñu ne ko waaye Moussa dimbali ñu nga naan la fu ne waaye tànt bu ne waaye dugg fa ni ko da ngay xaar waaye yow ruq bu ne waaye dugg fa am ci jenn waa joo xam nag xam nga toujours nit boo defee ñaawteef nëbb ko rek yàlla nëbbale la ko booy def ñaawteef di ko nëbb rek yàlla mën na la ko nëbb waaye bis boo ko exposé rek xanaa xam ñaawteef bàkkaar bi nga def sax di ko tiitaroo di ko wax du yem ak bàkkaar bi nga def ba pare déedéet nëbb ko te am ci kersa ma ngoog moo tax nit buy nëbb bu ko lëñ bët yàlla bëggul loolu nit buy nëbb bu ko lëñ bët moo tax alxuraan wala tajassasu wala tajassasu bu leen espionnante bu leen yëddoonte bu leen piégeante wallaahi bëggul loolu warul ndax yàlla ku bari sutura la bu sutura laalu jaamam yi kon ñëpp bàyyi ñëpp maa la ko wax ndax kenn ku nekk am na lu la yàlla sutura moo tax waa ji bi dinaa bi mu tëddee di nelaw mel ni kuy nelaw jabar ji xëcc téléphone di commencé di ko ubbi waaw mu ne ko booy jooy bu ma yee mi ngi noonu moom moo ko lañ bët waaw ne ko booy jooy rek bu ma yee loolu warul moo tax léegi nag kooka nag moom ba mu dikkee dafa indi ndaw si ba ci kanamu Moussa tëral ko fa di séq ak moom ci kanamu Moussa pour war ko ni ko faale wuñ la Moussa xol bi jeex moom moo tudd Zamzam ibnu Sahlum doomu Sahlum la waaw Zamzam ibnu Sahlum bi mu defee loolu benn waay jël xeej kooku dañ ni doom la ci Haarun moo ñëw fekk ko fi mu nekk ak soxna si mu dëbb ko xeej gi ci digg ginnaaw gi mu traversé ndaw si mu yëkkati leen ca kaw allahu akbar ni leen man kiy def lii ci kanamu Moussa ñëw ba ci kanamu yonent yàlla Moussa di ko ñàkkee teggin di ko ñàkkee kersa nii laa lay def bu ko defee nag pour ñu jéggalu yàlla sol leen a jéggal waaye bu dul woon ak loola ñoom loolu moo leen di kon ñaanu balxaam da leen di dal balxaam nag moom def ñaanee mu échoué yàlla ala ko moom balxaam ba bànni Israël songu dëkk ba gañe leen duma leen récupérer dëkk ba récupérer alal ja moom la fa nekkoon lépp daal di am doole waaye lu jiitu loolu yàlla songuloo leen beneen dëkk boo xam ne ay géant fa nekkoon leen booba Palestine la ni leen na ngeen dugg ngeen xeex ak dëkk bi waa dëkk bi ni Moussa xalaatuñ ko bànni Israël ni ko fii ay géant ñoo fi ay mbër nit yu gudd yu rëy yoo fa nekkoon ñu ni ko Moussa est-ce que gis nga gars yi nga bëgg ñu dem di leen song di xeex ak ñoom demal yow ak sa yàlla ak sa xaarun yow yaa ak sa yàlla demal nga xeex ndeysaan ñu ni Moussa àndal ak sa yàlla yow nga dem xeex ak ñoom ñu xeexuñu Moussa ni leen dem leen bu ngeen demee di ngeen am ndam yàlla di leen mbéydum ñu ko xalaatuñ ko fii fu ñu fi amee ndam ponkal yoo xam ne kenn ku ci nekk comme ab montagne bu taxaw nga bëgg ñun suñu suuwaay ñu ne ñu xam ne ñoo jël seen tànk di ñu écraser comme ay melantaan la ilaha illallah Moussa ni leen ñaata yoon la mbooloo su ndaw song mbooloo mu rëy mu bare doole gañe leen ci kàttanu yàlla ñu ne ko Moussa léegi yow sa yàlla moom yaa ak sa yàlla moom ànd leen ngeen dem xeex ñun dañoo xeexul ndeysaan yàlla ñu leen tuub leen seen bàkkaar yooyu waa bànni Israël lànk ñu ne leen sujjóot leen xam nga Uwat ibnu Unxa ma àndoon ak Noox ci jamono boobu la ko yàlla soog a rey waaw Uwat moo mere waa bànni Israël xamul lu mu joteek ñoom yenu wenn xeer woo xam ne fi mu fekk mbooloo waa bànni Israël yépp dajaloo bu ko fa dóoroon bu leen dóoroon xeer ñoom ñëpp ay deewandoo Uwat yenu xeer wi di jàng-jangee moom di ñëw ñu dikk ni Moussa waaja ngay ñëw de yéen lay fexeel si Moussa dem jël wu yatam dem fekk ooj fi mu nekk ñëw taxaw rek di tëb di dóor waaye Moussa bu tëbee ca kaw dóor yat wi ci dojor wi xam nga dojor ooj dojoru ooj ci la koy dóor fa lay dab fa lay yem kon guddoon na de waaw moom lañuy wax ni amul benn nit bu mas a toll ni moom ci kaw suuf la ilaha illallah àndoon naag Sidaat defoon na ko soldaar moo tax Sidaat doon gañe guerre yi mu daan gañee
Sidaat bun Haad. parce que ooj dafa gudd fan. jamonoy Nuux ba Moussa. lay soog a dee waaw yàgg na de. waaw def na lu bon plus de 2000 ans. yàgg na 2000 ans yàgg na fi de. mais moom il était unique. nekkuloon benn mbooloo boo xam ne ñoom ñëpp dañoo toll noonu. nitu xóot ya li ñu doon rëy dabuñu ooj mais nitu xóot ya mbooloo mi dëkk bi ñëpp a toll noonu. ñëpp ay géants yu rëy lañu. waaye ooj kenn musul mel ni moom. yaayam mu la ñuy wax ni moo tuddoon unxa wala boog ñu ne déedéet loos wa xeer wa pëtaxoon ca loos wa moo tax ñu koy wax ooj ibnu unxa. borom loos wa. waaye ooj moomu yenu xeer wa Moussa di tëb di dóor ci dojor bi di tëb di dóor ba tànk bi crampe sa waay ooj nag ay yàlla yebal ay picc yi ñëw di gas xeer bi ci kaw di ko gas ba xeer bi pëtax ci biir bopp bi. muy këlëng-këlëng ak moom ci la Moussa profité di dóor ba tànk bi crampe mënut a taxaw mu déséquilibré wu ànd ak xeer wi di këlëng-këlëng ba daanu. bi mu daanoo nag yaram bi traversé na ñaari tund yoo xam ne nañ colonne vertébrale bi def nañ ko pont di ko nit ñi di ci jaar di traversé di jàll lu yàgg. bopp bi daanu ji ci biir géej mu lab. parce que paanu ndox rek mën nga cee lab bu ñu ci dugalee sa bopp bi téye ko nga lab ci paanu ndox. loolu ñun daan nañ ko bu ñu nekkee ci daara ji daan nañ ko kii. voilà bu ñu yóbboo kii mbatal nii dañ lay nëqal jàpp ci bopp bi bës ci ndox mi ba nga xaw a kii ñu kii la. lu ñu sant nga def ko de. wallaay mi ngi noonu de noonu de la def. ndeysaan ooj noonu la àndee xeer wa daanu après noonu la deewee. waa bànni Israël noonu la ñu def ak Moussa ee rek ñoom pendant 40 ans ci boori Sinaï. xam naa dañuy wax ni affaire bi jeex na. waaw kon njaga ñu def noonu comme temps bi jeex na tàkk-tàkk la ñu may wax sànq ba léegi. bu ko defee ñu jox leen kon dig daje incha allahu prochaine jeudi ñu dellu soit ci Moussa ndax pare buñ ci Moussa incha allahu salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xaribi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa salim. su fekkee ni vidéo bi am na lu la jàngal lay nga ko waaye tamit nga abonné su fekkee ni defoo ko woon bi ci topp mooy nga partagé ko ndax ñu bari mën si jot su ko defee ñu leen kontaane te di leen wax beneen yoon ci beneen vidéo incha allah